barke maam Cheikh Ibrahima Fall xasbunallahu wa nixmal wakiil bismillahi rahmaani rahim barke borom màgg gi ma jóg te door tàgg fii Cheikh jëmm laay bàkk tey te naa kemam amu fi barke borom màgg gi ma jóg te door tàgg fii Cheikh jëmm laay bàkk tey te naa kemam amu fi ku tagg maam war a takkal sa diya ay taxawaay àl leen ma seen tëggukaay ma ñëw tëggal ki ci fii sa ndami yaatu na bàkkul bàkku ñel na la lool am kay dangay bay ba boobee fii sa ndëng xaju fii Cheikh jëmm kooka jame kut maam ja yàq sa bal kuy jam di moy bu ca yàggee lam di jam sori fii làq ca mbàkke ngërëm làq ca faal ga ngërëm soorol bi mooy seerewaat ne am kemam amu fi ku yari jiit wara muñ seen fett yen di rëccal ku xam ci jiit lu dul fette kaay te wax ma ko fii lay fette ca maam bu wér mooy fettewaat ci kile maam jëmm mooy Cheikh Rafal ñoo nekk fee nekk fii jumaahi Tuubaa sa ñaqu poos ba ak bu yaram nga boole woon di fa siital jël nga ndam yi ci fii yeesal ndoguy maam ja def koy soos ba ñépp di gis wax dëgg Seex Jëmm Faal tudduy ndamam xaju fii li doy ba doy mooy ñu jàppaat kee de moo di kile ka yeesaloon la njëkkoon moo yeesalaat li ci fii yeesal nga pas-pasi yeesal jikko yeegi ni mel góor dëgg Seex Jëmm Faal moo tax daraam desu fi kàttan la feese ba tax muy defarit kum gisul naw naa la lool Faal ne kon Seex Jëmm Faal mi ngi fi li xol bi di yëg ci yow moo hëpp fuuf li ci xel jaaraama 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 ngi nii daje fi jës bul sa gaaya sa leer ak say ngërëm yi nga yor waa jës bu taaxirlu leen Seex Jëmm Faal gane fi ki doon defi way ci yow ndongala dongala yit waa jës bu lay ñaanalaat seeni ngërëm daje fi amina amin bi jaahil siidi maam suuru ka ay mayam weye wey na ay mayam yamu fi amina amin bi jaahil siidi maam suuru na ka ay mayam weye wey na ay mayam yamu fi amina amin bi jaahil siidi maam suuru ka ay mayam weye wey na ay mayam yamu fi